asalaamualeykum maa ngi leen di siyaare seen taalibe seen ndongo Seydina Jibril Kawsara Muhammad yéene dellu si ak yéen ci yóbbulu bés bi. léeg-léeg balaa di wàcc bàyyeekoo ci asamaan ñaan taseeg moom ñuy bëre ñoom ñaar ba bis penc te balaa boobee du mën a agsi ndax ñaan gi bëreeg moom moo koy tee agsi kon daal boo seetloo ñaan moom lu mat a bari lool la boo seetloo ñaan moom lu mat a bari lool la ñoo ngi ko toxalee nag ci téere buñ naan Sirkul Jawaar yi Sëriñ Tuubaa wax ko fa jërëjëfe Sëriñ Tuubaa maam Cheikh Ibra